dalee nag jàmm lii di Sonko dina bokk ak du bokk mbir ma bu wën toogee tuuti dinañ ci am lu leer ci mbir moom ne ki xamle mbir yu jëm ci loolu moo di kii di Ayib Daffé mi nga xam te ni moo nekk mandataire kii di Ousmane Sonko moom naka ci émission Faram Facce bi doon am fële ca TFM moom ak ki nga xam te ni moo di kii di Pam Ngagne Ndiaye ca la xamle lu mel noonu ci ni kat fii ak lii di àjjuma balaa àjjuma daal nee na dinañ dem jëli li nga xam te moo di seen fiche de parrainage te commencé li nga xam te moo di parrainage bi ñu loolee la daal di xamle gannaaw ban leen xaare ñoom ay weeri ci naan kañ la ñuy parrainé ñoom ñii di waa Pastef moom moomee di Ayib Daffé loolu la daal di xamle ci fee nga xam te moo di ca TFM nga xam te ne fa lañ ko invité woon ci di xamle ci ni kat lii nga xam te ne moo di lii di wàllum lii di li aju ci parrainage kii di Ousmane Sonko ñoom jamono ji taxawoon nañ ko tey la ñuy xaar moo di ni rassemblement ngir mën a jëli ki nga xam ne di dajale li moo di ay parrainage yoo xam te ne dinañ ci mën a parrainer kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko.